ayca jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel fi nga xam ne moo di diwaanu Sénégal Est ak Xibaar Ki TV mbégte la ñu am vraiment di jàkkaarloo yéen comme ni ñu koy defee saa su ne moom heure bu mu ne Xibaar Ki TV rek mu retaan ma ki ñu jàkkaarloo du leen ko présenté Pathé Baldé doomi réew mi Pathé maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi leen di fay waaw na ñaanal ñëpp ñu ñëw si gàmmu bi waaw ñu bi si jàmm mooy loolu waaw lu fi ñaan yàlla nangu ñaan barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugguleet ñu dajeeg yow fi nga xam ne mën naa ne moo di ci kër Aziz Ndiaye lu waral la nga xam ne mën naa ne moo di teewaay bi. waaw dara kóllëre rek kóllëre bu yàgg la nii rek mooy loolu du fasate ay kóllëre rek tax ñoom tam ñu nekk ay waaju baax affaire roy waaw moo lépp moo waral loolu. ndeysaan dañ laa ji lu baax rawatina sa mën naa ne sa rakk kii nga xam ne mën naa ne moo di Ama Baldé sa relation naka la demee ba tey Pathé mën a jógee fële ca diwaanu Dakaaru Ndiaye ñëw fii nga xam ne moo di Tivaouane du lu yomb en fait. dëgg la kon lu mu la wax rek ñoom ñoo baax rek waaw moo tax mu demee nii affaire yooyu mooy loolu waaw jiw donc bu ñu jiw waaw lu baax donc lañ ma ji moo tax mu demee nii waaw. mu nekk sa xarit dèjà dégg nga mën naa ne complication yi nga xam ne jot naa xew ñu naan Aziz dafay ngistal wala lii ak laak tey jii mu nekk sa xarit ba nga yëgee kaddu yooyu noonu naka la lay def yow. non gars yi dañuy wax la ñoom bëgguñu kuy def lu baax surtout bëgg kuy def lu baax ni affaire yooyu ñoom dañuy suivre affaire yooyu mooy loolu. dégg nga ndongoloo soo waxee na ko affaire yooyu ba mu dem mbabat kenn dama doon wax si moom mooy loolu ba mu dem woy si ngente kenn dama doon wax si moom gisoo boo demee bu yàlla def lu muy def léegi doomu aadama yi commencé wax si noonu la waaw àdduna moo demee noonu. wala déggee da Sénégalais yi dañoo xaw am luy siis wala soxor. waaw dafa am ñuy onk gars yi Sénégal yu bëri gars yi ñu bëri ay onk kat lañ dañuy onk waaw. mais déjà pare acca bu ñu jógee ci la xew ci gàmmu gi mën naa ne insécurité bi nga xam ne jot naa xew fa la ci doon Dakar Ndiaye foofu la ñu dugg si déjà kër si kër Ndiaye Lo ñu gis cambriolage boo xam ne jot na faa xew ay ndaw dugg ci benn boutique agressé fa ñu gis ko ci HLM déjà insécurité bi rek noo ko gisee. waaw du yoon nii affaire yooyu mooy loolu c'est que sécurité bi affaire yooyu mooy loolu ñoom taluñu dara affaire yooyu loolu ñoom dileeri la ñu tal affaire yooyu waaye mooy loolu bàyyi malfaiteurs def lu leen neex affaire yooyu loolu du yoon affaire yooyu gars yi di agressé dajji boutique wante kii président ne ak gars yu resto ñoom taluñu dara ñoom seen ñoom seen bopp lañ fa nekkal ñoom dileeri la ñuy xool mooy loolu waaw te agresseur yi fii kii mooy loolu waaw. ak fi réew mi toll dem bay daj ji boutique wala di yor la nga xam ne moo di ngannaay di agressé as doomi jàmbur est-ce que loolu war nañ ko xaar ci réew mi. déedéet loolu moom du yoon loolu moom dafa war a jóge nii si yoon dafa war a jóge nii si kii bi lépp nag si gars yi la ndax ñoom dileeri rek la ñuy teg soog nii affaire yooyu te agresseur yi nekk fi dajkatu boutique yi nekk fi waaw te ñoom duñ leen song mooy loolu duñ leen ñeme song ñoom dañuy yore ay arme moo tax duñ leen ñeme song wante dileeri affaire yooyu ñoom dileeri lañ yëpp dañ bàyyi dileeri dam songu ñële waaw. loolu nga jàpp ne tey jii buñ ko defoon dana mën a saafaral wala agression mën a jógee fi nga xam ne moo di ci doon réew mi. waaw dëgg la ak sécurité mu mat rek bu ñu yokkee nii sécurité bi mu mat rek affaire yooyu mooy loolu waaw. gars yi wax leen nànk waaye Pathé Baldé dafay wax leen nànk tamit acca bu ñu wax nga ko nee nga bu ñu yokkee la nga xam ne mën naa ne moo di sécurité bi lii di agression bi dana wàññeeku. waaw dana wàññeeku kañ dana wàññeeku lu bari waaw. Pathé bu ñu jógee foofu daa jeunesse bi mbëkk mi bëri na dèjà li xew ca Mbour tamit noo ko gisee. waaw dëgg la di jaale waa Mbour affaire yooyu di leen masawu affaire yooyu di masawu waa Mbour bu baax waaw di leen masawu bu baax di leen jaale bu baax di jaale waa Mbour bu baax di leen masawu waaw. ndaw ñi ku jug na damay dem fa nga xam ne mun naa ne moo di ci diwaanu biti réew lan nga jàpp ne moo influencé ndaw ñi ku jug rek mën a génn. waaw dëgg la ndaw yi boo gisee ñuy kii tamit ñuy bëgg a dem ni affaire seeg xama rek waaw seeg luñ amul liggéey la affaire yooyu te xama rek bëgg nañ teral seen waajur yi affaire yooyu moo waral loolu yëpp wante dëkk gaan na loolu bu amee liggéey affaire doo gis benn booy dem waaw dañuy toog affaire yooyu liggéey waaw. tey boo amee message boo xam ne mën naa ne yaa ngi koy lancé ki nga xam ne moo di ndaw ñi rek dèjà lan la. waaw di leen lancer message rek affaire yooyu waaw ñu xam ne lu am lépp yàlla la affaire yooyu xam nga gën a toog nii nga xam ne toog seen dëkk nii affaire yooyu mooy la bi mooy waaw yaa ma gën a xam waaw. dèjà état bi loo leen di wax tamit. waaw état bi nga xam ne tamit ñu gën a tamit kii rek jàppale jeunesse bi affaire yooyu mooy loolu waaw ak kii ñu jaay nii affaire yooyu ñu jaay tubaab yi licence ñu jaay tubaab bi géej gi ñu jéem ko nangu waaw jéem ko jëlaat nii affaire yooyu mooy loolu gisoo léegi yabooy soo mënatul am affaire yooyu da nga gis yabooy bu ndaw ñu rek ñu lay wax ay téeméer lay jar mooy loolu waaw lépp licence bu ñu kii licence bu gars yi jaayoon na rek waaye dafa fakkatal licence yi jël ko gaan mooy loolu ndaw yu bëri gaan dañ siy nekk rek. waaw yaa ngi gis sa bopp ci réew mi.
ah. yaa ngi gis sa bopp ci réew mi. ah sant yàlla rek doomu aadama boo yeewoo rek nooyee rek mooy loolu dara jotu la boppoo dara jotu la ah da ngay sant yàlla rek waaw. déjà pour mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel léegi fii nga xam ne mën naa ne surtout notre plateforme Pathé Baldé la ñuy jàkkaar lool bu baax a baax gis ngeen noonu wax na ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Aziz Ndiaye lu waral teewaayam wax na la xew tamit insécurité bi ci diwaanu réew mi wax na tamit li xew ci diwaanu Mbour Pathé yéen a ngi waajal seen combat yéen ak ki nga xam ne mën naa ne moo di doomi Parcelles yi. non fii moom du waxukaayu làmb affaire yooyu. mais tamit affaire yooyu foo ñu wax. waaw affaire yooyu fii moom du waxukaayu làmb. affaire yooyu tamit xanaa da ngeen ragal waa ji. non fii moom gàmmu la moom mooy waaw. ku mën wax ci insécurité wax ci mbëkk. fu nekk lu ñu laaj xam nga doo ñëw ba stade affaire yooyu di laajte fii tey la fii cant yi la wala kii mooy loolu fii moom gàmmu la affaire. est-ce que nekkul da ngeen ragal waa ji. waaw dañ ko ragal waaw wante fii moom gàmmu. xam ngeen que ngeen di dajeel. man la fii gàmmu la. waaw doo ñëw ba stade. doo ñëw ba stade affaire yooyu di ma ne nii fan la. xam nga ki ngeen di dajeel. waaye déggoo man la fii. man la fii da waxukaayu làmb fii da waxukaayu làmb de gàmmu lañ nekk. ngeen di dajeel mën loo koy andi de. boobay laaj ma ba si laaj ma si affaire yu yónent bi. Reug lu mu wax. Reug nee na su Ama Baldé Ama su daanul Franc du bëreeg moom du bëreeg moom du bëreeg Ama. yaa dégg nga lu waaju Reug wax. boobay laaj da boobay wax da ngay wax yónent bi nee na. voilà da ngay wax yónent bi nee na. yónent bi nee na. voilà yónent bi lu mu wax. da ngay wax yónent bi nee na. yónent bi lu mu wax. voilà boo gën nga may rek Reug nee na da nga may wax yónent bi nee na. yónent bi lu mu wax. ah déggoo lu yónent bi wax lu yónent bi wax yaa ko gën a xam. lu mu wax. déggoo man njaago laa lu yónent bi wax yaa ko gën a xam waaw. mais pare bu gisee question bi ngay daw nii mooy seen combat ki nga xam ne mun naa ne moo di Reug Reug gis ngeen ni muy Reug Reug sax Franc ni muy waajalee combat bi nee na la yéen bu ngeen amee 10 secondes ci combat bi jël leen. booba ne tey nu ñuy waajalee guddi yónent bi. voilà ba tontu la. nan la ñuy waajalee guddi yónent bi. ah waaw tagg yónent bi rek. tey waaw guddi si rek tagg yónent bi rek. mën nga tagg yónent bi. non mun ma tagg yónent bi waaw te ñu mën tagg yónent bee ngi fi. mën nga faatiya léegi. ah mën nga faatiya. waaw ma ñu ko mën faatiya. waaw léegi ñu taril ma faatiya. non ba dafa. taril ma faatiya. waaw ba daa faatiya. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahiim maaliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim. pare ngeen indi na. mooy loolu. waaw ngeen indi na. non pare mënu ko tamit non mënu ko waaye. non mën naa ko kañ. non waxal la tari ko normal Fatia rek la tari ko normal. mën naa ko kañ. non bàyyi ba beneen yoon rek. non mënuñ bàyyi déjà kon non buñ ko. dafa xaw a gëmmentu moo tax. waaw mi ngi noonu. déjà boo ko waxul ni internet yi dina mën a rëy. bu. léegi Fatia day daan mbër. non Fatia rek léegi bisimilah commencé waatal bisimilah. waaw Fatia day daan mbër kañ. waaw léegi Fatia ba tari. non ay saa dama gëmmentu moo tax. mu laa léegi mën nga ayatul kursi. léegi mën nga ayatul kursi. yooyu yëpp mënu ma ko. léegi Fatia rek mais ma ko jàpp ci tamit. ok mu mel ne moom laa sal di la sal burdu bi léegi Fatia gars yi ne ndax mën nga burdu déjà ñoo ngi ko ci xawoon ba xam ndax mën nga burdu. burdu moom mënu ma ko. waaw moom laa sal di la sal. sallallahu alayhi wa sallam. Fatia maa ngi lay sant di la gërëm. waaw man tamit maa lay sant di gërëm di kontaan si yéen affaire yooyu di bëggee si yéen bu baax a baax affaire yooyu mooy def. man rek laay toog. waaw bañ dajee instant rek naa la wax luy xew si combat bi. waaw yaa ko fa am wala boo ñëwee seet sa rek yaa ko fa am. waaw dafa loolu. doo ko kaayu fii waaw. Visit.